situation bi rek comme sama précédent nu mu ko waxee ñun dañu yàgg a nax te dañu yàgg dund injustice weesuwul yaraax nga defar ko ba mu baax defar mbaaw ba mu baax waa Sicap Mbao ak ginnaaw raay gi nga xamante ne amuñu géej sax defar nañ leen ñoom tam ba ñu baax mais pour quelle raison tey ñu egsi ba ci caara ñu ne nañ leen nax fii ay dof dëkku fi ay analphabète dëkku fi ñuy réfléchir ak di xalaat ñoo fi nekk ak ñu ànd ak seen xel bu ñu àndul woon tey suñu xel dinañ def lu gën a garaaw lii xam nga li ñu bëgg ñu xam ka baie de Hann bi mënta jàll sans la structuration de Thiaroye loolu nañ ko xam gis nga liñ fi waxtaane nii dégg nañ ko de commandant nee na mënta arrêté loolu liggéeyam la moom waaye ñun ñi nga xamante ni ci dëkk bi lañ dëkk bëgg suñu dëkk xam li avancé suñu dëkk gis suñu sonne ci ndoxu taw yi gis bu nawet bu jotee lu ñuy dox du ñu bàyyi baie de Hann mu fiy dox sans structure ñu Thiaroye loolu on le dit à haute voix si c'est pas fait on va aller à la vitesse supérieure loolu nañ ko def ci seen xel. maa ngi gërëm grand ñu ngi lay nuyu. maa lay fay. tur bi Abdourahmane Faye. alors lan nga ñu mën a wax ci tënk rek ginnaaw bi ngeen waxtaanee def ngeen benn concertation bu ndaw depuis manifestation yi nga xam ne am na fi depuis ce matin mu concerné l'affaire restructuration foncière bu baie de Hann muy projet boo xamante ni ça date depuis très longtemps Mbao bénéficié wu ci Yaraax bénéficié wu te Thiaroye ba tey bénéficié wu ci. waaw déjà li ñu mën a wax ci quel que soit lan mooy doon issue waxtaan bii nii mooy moo dóor changé wul mooy baie de Hann du jàll tant que defaruñ dëkk bi fii ak li ñu fi mën a jëlee loolu mooy moo dóor loolu du changé beneen bi mooy li ñu tax a génn tey mooy comme ni ngeen ko xamee Thiaroye-sur-Mer bu yàgg ba léegi mi ngi daw di xeex ay at a ngi nii ñuy xeex di daw di waxtaan di dem di def lu ne pour le projet de la restructuration de Thiaroye-sur-Mer projet boobu nag du loo xam ni Thiaroye da koy ñaan du loo xam ne aussi Thiaroye da koy yalwaan mais lu Thiaroye moom la parce que suñuy nawle commune yi nga xam ni projet bi da leen a traversé tey boo fa duggee soxlaatuñ di tourmaler ci dëkk bi parce que yaatal nañ mbedd yi defar nañ dëkk bi restructuré nañ dëkk bi soxlaatuñ ñun li ñuy dund suñuy waajur di feebar ñu leen teg ci ay chaise nga xam ne loolu maanaam koo ko wax sax du ko gëm te ku feebar fii dañ lay teg ci chaise la génn parce que tout simplement benn oto mënul accéder ci dëkk bi parce que ni ñu dëkkee moo tax loolu suñuy nawle commune saafara nañ ko fa lan moo war a tax ñun Thiaroye-sur-Mer ñu yab gu toll ni bëgg a defar dëkk yooyu ñun ñu ne ñu vous êtes les agneaux du sacrifice maanaam toog leen seetaan projet bi ñu gastoo dugal ci dëkk bi ba yéen da ngeen toog ne xiir loolu duñ ko nangu loolu moo tax tey ñu génn décréter ordre du jour ci comment dirais-je mot d'ordre dem arrêter travaux yi te arrêt boobu nag c'est un arrêt définitif quel que soit lu ñuy jëlee fii quel que soit aussi autorité yi lu ñu mënti wax mooy projet bi du jàll tant que teguñu suñu loxo lu leer ñu dëkk bi dañ koy defar. voilà négociation amul lan mooy quintessence arrêt travaux yi. quintessence bi mooy travaux yi su arrêté wul projet bi du aboutir su projet bi aboutirul dañoo sànni seen xaalis et loolu ñoom duñ ko accepter donc c'est une forme de les mettre la pression de leur dire que Thiaroye-sur-Mer soit da ngeen ñu rey ñun ñëpp jaar suñu kaw projet bi jàll soit dëkk bi dañ koy defar projet bi jàll et loolu ñaanuñu ko yalwaanuñ ko c'est un droit. bëgg naa éclaircissement parce que am na ci kër yoo xam ne dañ ko marqué woon dañ leen waxoon ne projet bi daf fay jaar wala dañ ko marqué woon pour restructuration. woote nañ fii ci SEM bi woote bu rëy ak préfet ñëpp ñëwoon ça c'était en 2022 xaw ma su ma juum ñu teg plan bi wax mbedd yi affaire yi buñ defaree maquette bi ñu présenté ko bañ jugee ci loolu marqué nañ kër yëpp kër yi actuellement kenn mënta defar sa kër parce que li ñu wax mooy buñ xasee ba marqué kër yi kenn ku fi tegaat brique su ñëwee duñ la fay brique boobu nga ci teg actuellement Thiaroye kenn mënta tabax kenn mënta def dara am na ñoo xam niñ dëkkee métti na yor nañ seen xaalis bëgg nañoo tabax mais dañ leen a bloqué gis nga tout ça tous ces facteurs là moo tax tey jii ñun ñu jug exprimer suñu colère Thiaroye nag damay préciser ni ma ko waxee woon si suba du dëkk population bu réew ñu ko bëgg a jiiñee duñ ay dof duñ ay yàqkat mais suñu egsee fii c'est parce que à un moment donné dañoo waxtaan ba sonn dañoo discuter ba sonn autorité bu dul autorité jinne recevoir nañu président rek moo ñu recevoir agul mais malgré waxtaan yooyu yëpp dañoo jàpp ne en réalité waxtaane ay nalawal la ay promesse kese lañ ñuy def ñun nag dañoo sonn ci promesse yi c'est soit mbir mi c'est simple soit dañuy defar dëkk bi soit projet bi du àgg loolu la amul leneen ba pare tamit mais préciser tey am na pour intimider ñu arrêté nañ suñu doyen di leen préciser di leen lancer benn message que ni dëkk bi dëkkub solidarité la kuñ fi jàpp soit ñun ñëppay duggandoo ci kaso bi soit ñun ñëpp toogandoo fii la buñ leen bàyyiwul woon tey ñun ñëpp ci kaso bi la ñuy fanaane te bu subaa kuñ fi convoqué tamit dinañ génnaat ci tali bi ñun ñëppay wujji déjà kuñ ci dóor mandat de dépôt tali bi dinañ ci génnaat loolu moom bu fekkee dañuy xool ay vidéo pour jàpp maa ngi nii man maa ko wax te li ma wax ni du sama kàddu ñëpp la ñun ñëpp wax loolu kuñ fi jàpp ñun ñëppay dem donc ça c'est ça le mot d'ordre loolu moo waral tey yëngu bi quoi